asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Fight for Your Nation ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci président Ahmadou ak waa kër gi yëpp Aliou Kara baax yaay ñu nuyu ñëpp di kontaan beneen yoon di feer ci suñu bopp ci ànd gi ñu ànd ak Ousmane waaye di ndokkeel waa Touba Cheikh Thioro Mbacké jël nañ raw gàddu gi ñun dañu war a sant yàlla li tax ma wax ko mooy. ñun ñëpp demoon nañ ba politique allergique no parce que ñun lu ñu xamoon ñun suñu temps xale ba bu ñuy màgg politiciens yi demoon nañ ba ne politicien du wax dëgg suñu sëriñ daan ñu si jox misaal suñu aadi ne oto ba accidenté woon waaye ba mu ñëwee ka ca xawoon di xer-xer yi ba muy gas kan mu ne ko kan gi ngay gas yaatu na man deewuma mu sulaale ko ne waxi politicien laa ko jàppee woon ñun fii la ñu yeggoon ak politiciens yi. nga xamante ni ay xasante ay wax lu dul dëgg loolu la ñu xamee woon dem ba ñëpp gedd ko góor yëpp gedd géewu politique bi ñun lu ñu xamoon ci politiciens yi mooy élection yi di waaj a jot ñu ñëw defal seen i vaccin def dugal ci seen i photo paa ak maire yi sol ko jeunes yi sol t-shirt ak cap ñu ñuy may ay 1000 francs ak 5000 ñëw taxaw di diggee sans programme amuñoon programme dañu ñëw taxaw di diggee. laaj seen coordinateur yi seen coordinatrice yi gox ba ñuy am meeting ñii la leen soxla gox bi amaguñ ndox amaguñ courant ñi maire yi soleen GIE boo leen defoon ay machine wala ak yu ñuy transféré seen kii yi genre yooyu noonu xale yi boo leen jëndalee équipement defal leen seen terrain su ko defee ñu taxaw di ñu dig man ñi ko ñoom luñ ñuy dig ñoom ñoo ko moom comprendre nga Ousmane ñëw ak idée yegg si politique bi ak beneen facette bind livre solution. comprendre nga wax programme comprendre nga wax ci suñuy phosphate bi suñuy recherche naturelle gaz bi pétrole bi zircon bi wax ci dégg nga or bi lu ci nekk mu indi ci programme de su ngeen ma falee comprendre nga contrat yi nga xamante ni nguur gi da ko signé ak ay étrangers yoo xam ne intérêt Sénégal nekku ci dinañ ko renégocier. comprendre nga wax ci transparence alal ji ñuy dénkaane dafa war a tegu ci ay charte yii kuy dugg wax li nga am booy génn wax li nga am ku fi këpp kees ñu teg la yoon ak koo mën a doon comprendre nga lu ñëpp bokk ñëpp jot si jubal jubbanti Ousmane dafa nekk ci programme convaincre képp ku am xel su ko defee nag ñii di xataraay yëpp xam nañ ne ñoom dañoo nekkoon seen bopp seen politique yëpp moo doon enrichir wu seen politique yëpp moo doon profité ca lañ leen dénk nekk ci milliardaire di naataatal ndax ci alalu askan wi pendant ce temps ku feebar dangay am problème mu faju tali yi xat na accident yi bëri na buñ la dénkee transport nga profité ci defaru te doo defar tali yi doo xalaat lenn loo xamante ne dina wàññi accident yi di moins buñ la dénkee santé sa yoon nekkul ci hôpital yu xat yi su yoon nekkul ci prévision yi ñuy defal nit ñi fekk si ay bassin lañ leen di tegal ci suuf sa yoon nekk amuñu xol mu nekk ay nit ñu rànkiñe nit ñooñ tey nag ñoo jëfuur ci kaw Ousmane waaye mënuñ ci moom dara fekk askan wi ngi ci sa gannaaw te askan wi dañoo bëgg seen bopp moo tax ñu nekk ci gannaaw Ousmane Sonko.